gàncax gi nga xam ne moom nga yor war nga xam noo koy dundalee ci yan anam ngir màggam mën a gaaw baax te sell mu ànd ak rendement. lii nag document la boo xam ni Van Iperen moo ko liggéeyoon ñu amoon nag occasion dajeek ñoom ci journée Agroside yi lii lañ leen bëgg waxtaane kon toog leen ñu déglu tuuti. gàncax liñ koy dundalee bokk na ci élément primaire yi ñuy woowee NPK fa la ñuy tàmbalee ak élément secondaire calcium magnésium yooyu xeetu engrais nag mën na ñëw nekk ay engrais araw wala mu nekk engrais yoo xam ne day seey jaar ci goutte à goutte bi. kon fi ñuy tàmbalee moom mooy azote nga xam ni élément la ferñeent boo xam ni ci mi ngi dox ci nuy gàncax gi di amee xob yu rafet te màgg loolu moom mooy njëriñam. azote moom ngeen di gën a miin di ngeen ko fekk ci loolu ñuy woowee urée. beneen bi ci topp moom mooy phosphate nga xam ni day dimbale gàncax gi ci reen yi fireeku mën a màgg te di commencé mën a raasaatu lépp luy ferñeent yoo xam ni jege na ko dina am njeexital ci fleur bi nga xam ne mooy joxe doom bi ak lépp luy njurteef maanaam fruit yeeg grain yi nga xam ni gàncax gi ngay bay dina ko indi. beneen élément primaire bi moom mooy potassium moom nag ci jur gi lay gën a dox dina dimbale gàncax gi mu am résistance ci ngelaw gi ak tàngaay gi ak ñàkkum ndox bi dina te dimbale ba nga xam ni feebartu ko gaaw a daan wante tamit ci li nga xam ne mu ngi koy jur mu dijj te rafet moom ñiy def maraîchage yab nañ ko loolu. beneen élément bi ci topp élément mineur yi moom mooy calcium ak magnésium nag yi ngi koy fekk ndax ci engrais yi ma leen doon wax léegi wante moom njëriñam moom mooy yombal gàncax gi mu jëfandikoo lépp luy ferñeent boo xam ne for na ko day dimbale gàncax gi ngir mu tànn ferñeent yi nga xam ni jege na ci reen bi te moom moo koy dimbale mu jëlee ko foofu ci reen bi jaarale ko ci li ñuy tubaab naan sève nga xam ne day mel ni deret ni deret mel ci nit loolu la mel ci gàncax noonu lay yéegalee ferñeent yooyu dimbali ko mu mën a jëlee doole ci naaj bi mën a togg ferñeent yooyu jëfandikoo ko ci gàncax gi. beneen bi ci topp moom mooy calcium yéen a ngi fàttaleeku ni moom mooy dëgëral yax kon nag dina dëgëral gàncax gi ba nga xam ni doom bi du gaaw a daanu xob yi rafet te gaaw ante tamit ferñeent yi wala fruit bi nga xam ne dina fi jóge ci njurteef bi moom dina rafet taaru ba pare dëgër. ñi nga xam ne dañuy def tamaate ñi nga xam ni tamaate xeer la ni gën a bëgg pour transport bi bii ferñeent war ñu ko manqué. oligo éléments yi nag moom mooy ferñeent yoo xam ne tuuti nañ ci ay bët wante njëriñam foor na loolu ndax su fekkee yeneen engrais yi ñun njëkk waxtaane wala yeneen ferñeent yi njëkk waxtaane yooyu di nga ci soxla ay kilos yu bare kii nag moom léeg-léeg benn kuddu rek kuddu bu ndaw kuddu café ci ferñeent yi mën na régler problème bi nga xam ni gàncax gi am na ko. ñi ngi tàmbalee ci boor bi nga xam ni moom mi ngi dimbale gàncax gi ci nan lay juree ak nan lay téye doom yi ba nga xam ni du gaaw a daanu dinañ dimbale gàncax gi tamit ci mu gën a saf suukar wàññi xob yi bu ko defee jur gi yokku. beneen élément bi ci topp moom mooy zinc nga xam ni dina tax gàncax gi màggam gaaw ba pare fruit yi ak fleur yi ak doom yi nga xam ni ñi ngi commencé taxaw fleur yi du gaaw a daanu te dinañ mën a am résistance. élément bi ci topp moom mooy manganèse nga xam ni li muy dimbale mooy toujours gàncax gi naaj bi doole jëm ciy jëlee dimbale ko ci xob bi ngir mu mën a togg lépp luy ferñeent yoo xam ne egsi na ci xob bi moom loolay róolam fa lay mëne. ñàkk ko nag dina tax gàncax gi yéex loolu ci màggam. cuivre ferñeent la boo xam ni li muy dimbale moom mooy dëgëral gàncax gi wante tamit ci mu am résistance ci feebar wante tamit dina ko dimbale ci togg gi muy toggee jëriñoo doole naaj bi ak gàncax gi ni nga xam ne moom lay nokkee di ci nooyi di dugal ngelaw ak di génnee ndox. fer bi moom comme ni ngeen ko xamee toujours min que njëriñam moom mooy day dox ci loolu ñu naan ci sève bi maanaam loolu mel ni deret di dox ci biir garab gi nga xam ne deret ñi mu amee njëriñ ci nit noonu lay amee ci gàncax gi dina dimbale kon gàncax gi ci ni mu war a nooyee dina ko dimbale tamit ci ni nga xamee ne moom lay toggee ferñeent yi ngir gàncax gi mën a mucc ci feebar te am màgg bu gaaw te jaar yoon. molybdène nag moom dina dimbale gàncax gi ngir mu for lépp luy azote nga xam ni moom looy dimbale
moom moo am njeexital ci xob bi ni xob bi di fireekoo ni muy tallee te ni muy amee couleur bu verte te rafet. lii nag moom mooy résumé ci ferñeent yi nga xam ni yu ndaw yooyu ñu naan ko oligo élément yii oligo élément nag li ci ëpp di ngeen ko fekk ci ay engrais foliaire ndax ci lay gën a yomb ngir nga jëfandikoo ko régler problème bi nga xam ni sa gàncax am na ko. sama maam li ma waxoon gis naa sama maam